njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. nee na coono yee am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi dajji jeeg layi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji doomu yaa Diakhar Faye ji ci fair play ku corrigé yaa xam xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaa ji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam yal na leen ump am ngeen jàmm gudd fan wér gi yaram fekkeek tal ci wa zaahiran ak wa baatinan ku corrigé sa bopp. ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi di gën a fës ci yéene kaay yi non daa xamal ni temps yi dara xewul nag temps yi réew mi comme dëjub liir rek bàyyi ma jàmbal xanaa da ngaa sonn bàyyi Yirim Seck bindatoo xanaa ngeen def ak coono réew mi amatule info de fi ne ni samay info yi bopp laa yor ci fair play ku corrigé yaa xam talax-lax réew mi dajji Baye El Malick Ndiaye ji ci fair play attachez vos ceintures immédiatement Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba xam ngeen ko walla génn yi yàbbi ci génnu Bougane Gueye Dany bi ci fair play ku corrigé yaa xam Baye El Malick Ndiaye mu sell ma ndeysaan borom leelu national ba li mooy leel national ma ne ko ci Baye El Malick mbaa kenn yabulu am nga jàmm Baye El Malick Ndiaye tontu na ki nga xam ni mooy Bougane Gueye Dany nee na ko Bougane Gueye mu ne ko waaw Dany am nga jàmm mbaa kenn yabula Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba nee na Bougane Gueye Dany maanaam man li ma jaaxal ci Bougane mooy Bougane daal Baye El Malick Ndiaye ci gàttal daal nee na li mu wax daal mooy maanaam yow maanaam comprendre tul nee na comprendre tul parce que Baye El Malick Ndiaye ba ñu insister laaj ko ci loolu dane man sax jomb na maa toog fii di tontu koo xam ni saa yu waxee ba génn ñu tegal ko 7 minutes de VAR loolu bari na 7 minutes pourtant dañ koo wàññi rek de yàlla xam ne dañoo amul jot bi mais mën naa am 1 heure de temps VAR barke yow mal xuloo jël basar moom Bougane Gueye Dany Baye El Malick Ndiaye ne duma ko jàppee ndax Baye Bougane daa mel ni maam jaa ko yar sama xel ma ni yar ci gone gi maama ma ko yar moo tax mu réew une son de très longue date xoolal bi ko journaliste bi ne yow loo gis ci génn Bougane Gueye Dany bi lam tontu Bougane gi maama ma ko yar moo tax mu réew bëggul kenn ku ko dóor mbaa ku koy laal Bougane gi maama ma ko yar moo tax mu réew bëggul kenn ku ko dóor mbaa ku koy laal oh monsieur le ministre naa la ma su offensé de lii képp fi xew tey xam naa ne leen jaaxal à part cette actualité de El Malick Ndiaye la astafurlah am na lu mu fàtte de El Malick Ndiaye xëy yëy yàbbi tamit ci gaal yi ñiy tukki ci gaal yi El Malick Ndiaye ne li ko jaaxal mooy nit ku yor ñetti oto jaay ko yor kër jaay ko yor jabar ki doom bàyyi leen fi maanaam jël xaal ba paas ci dugg ci gaal dem réerum tubaab moom nee loolu da koo jaaxal question la boo xam ni wax dëgg yàlla dama koo ñëwee dëkki waaye lu ko jaaxal la maanaam am ñetti oto wala ñaari oto yor kër jaay ñaari oto yi jaay sa kër bàyyi say soxna paas dugg ci gaal waa ku jaay ñaari oto kër lu muy wut ci gaal te war na jël avion picc mi Baye El Malick Ndiaye mi non kii barke yomal xuloo ji ba non kii yabaate na nag ay tontu yu perpendiculaire la Baye El Malick Ndiaye yor te am na kay am na de excuse me de ok maintenant le journaliste
va se transformer en juge immédiatement. Parce que le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ku corrigé yaa xam ci faire pele réew mi démb sotti na fi cuuraayu dëmm. Sonko wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne xëy na bu njëkk seen bëggug Sonko daawuñu ko fësal mais fi mu ne nii wax dëgg yàlla ñi ngi may yóbbante ci bàyyi Sonko na nga def ak coono. man mi ngi may commencé neex de Sonko wax leen ko mi ngi may commencé neex. ok dina ko yëg bu soobee yàlla bu loolu weesoo yow Baye Modou Fall yow tu te prends pour qui Sibor Kona Rambo am Jackie Chan Baye Modou Fall naa def ak coono yow ku la bàyyi nga nekk fi du dàggasanteeg ay jigéen. maa mag loolu. silence moo mag loolu. Aïssatou Diop Fall dégg naa ko mu yëy yàbbe di la sànni ay lance roquette ak ay grenade lacrymogène ci faire pele Baye Modou am nga jàmma damay teewlu Aïssatou Diop Fall wala ñu teewlu ko ci faire pele Aïssatou Diop Fall mer na xaw ma ku ko merloo waaye yow Baye Modou Fall yow sa bolog bu sol mi ngi mel ni ku sol ul rek voilà écoutons Aïssatou Diop Fall s'il vous plaît. C'est lui qui a corrigé sa bopp. da ngaa ñàkk jom ñàkk coog war ngaa boole sa jabar ma tàgg seen technique mais comme da ngaa ñàkk fay di femme man may homme maa lay dugal maa la koy duut ba mu raw. may ko ndox yow maa la ko duut ba mu raw. ok doy na c'est bon Aïssatou Diop Fall déglu naa say parole mais da ngay waxe dënn ak xol waaw loolu lan moo xew. Aïssatou Diop Fall yow ku la tooñ xanaa marché yi daa doxatul mani xanaa deal projet daa doxatul am nga jàmm lu xew Aïssatou Diop Fall lu xew waay Baye Modou daa mel ni kii yaa ko tooñ de. yenn journaliste yu jigéen yi nga xam ni ci loolu lañ daan amee xaalis di monter ay marché di lekk ay riba. waaw waxuma loolu yow Oustaz Modou Fall fii réew mi yaa fi gis journaliste yow Sénégal yaa fi gis journaliste yaa ngi risqué sa vie nag Oustaz Modou Fall nag taxaw devant le juge naan ma fii Sénégal am na journaliste réew mi yaa fi gis journaliste yow. noo waxante dëgg rek. dañoo tuddee seen bopp ay journaliste. voilà dañoo tuddee seen bopp ay journaliste mais réew mi amul journaliste am na ay duul journaliste nag am na ay duul journaliste. léegi Oustaz Modou Fall wax ji bari na coow bari te man ba tey comprendre ma xaw ma koy waxal yaa ngi risqué sa vie nag à tout le moment man ngaa encaisser cours voilà tuddal tur mu gaaw ñu terminer séance bi. xam nga yenn saa yi damay seexlu nag damay seexlu yenn tur yi. ay ragal nga naan damay seexlu Oustaz Modou Fall ne du tudd tur ci faire pele non qu'est-ce qui se passe kon ndax Aïssatou Diop Fall nokku naa mer te yaa ko merloo am nga jàmm Oustaz Modou Fall waxal rek lu xew. foo leen fekk muñ. Aïssatou Diop Fall temps yi diwootul nag ma ne ko ca xanaa daw meeg iskin laay daa jeex Aïssatou Diop Fall léegi buy ree sax comme ku mer. dañuy dem ba nuroog dàngin. non Aïssatou Diop Fall soreetu ko de dàngin kay pilis sax nag Aïssatou Diop Fall fi mu ne nii kanam gi lu may am nga jàmm. moo tax jubal jubbanti bi du leen arrangé réew mi ku newul woon ci jubal jubbanti du la arrangé. waaw loolu moom dëgg la moom loolu de wax dëgg yàlla amul ma ciy teg. waaw loolu moom dëgg la moom bu nekkoon ci ay nar ba nëgëni non mat na loolu moom c'est la réalité quoi naa def ak coono Baye Modou Fall yow daal nii nga def xëy laal sa bologu óol toog jàpp sa bopp di sànni say grenade lacrymogène attention de Baye Modou naa def ak coono. maa nekk bëgg bii kanam di baax nga am tànn ñoo ko dimbale yow nga mel ni paan. non. attends taxaw la Aïssatou Diop Fall non man kay tey cas bi dépassé na ma de on secours ma ne cas bi dépassé na ma de ay ñëw la Aïssatou. man la yow nga mel ni paan sa kanam di ma lekk fataay bu amul carbonate yow xam nga naan yow ngay fayal sama chauffeur bi ma ëpp salaire. point boobu rek nga wax waxu nit ñu fen seen la cee tontu ci wa zaahiran ak wa baatiman attachez vos ceintures immédiatement Aïssatou Diop Fall nee na maanaam xam nga da ngay xas nit ki ba sa xol yéeg nga wax ba far yàlla daaneel sa bopp man yii laay wër li nga wax lépp intéressé wu ma lii may intéressé Aïssatou Diop Fall nee na chauffeur am li muy fayeeku moo ëpp li Oustaz Modou Fall di fayeeku kon Aïssatou Diop Fall sa chauffeur yaa ngi koy fay 1,5 million par mois sa chauffeur de ñee naa ko
non sa chauffeur ñee naa ko Aïssatou Diop Fall bu fekkee li nga wax dëgg la ni Oustaz Modou Fall sa chauffeur bi lay dawalal moo ko ëpp salaire kon sa chauffeur ñee naa ko ndax sa weer wu dee dina am 1,5 million. bu ngeen déggee man leen weer wu dee dina am 1,5 million Oustaz Modou Fall moment bi ñu toll mi ngi réewum tubaab ñu déplacé ko maanaam daggal ko billet avion bokkul ci payoor gi nga xam bokkul ak payoor gi nga xamante ne conférence bi muy def lii lañ koy jox bu paree moment bi ñu toll Oustaz Modou Fall ma nga réewum tubaab di def conférence comprendre nga bu ñëwee bi mu ñëwee yàggul segam ñëw na kon Aïssatou Diop Fall sa chauffeur nag kon am na xaalis de kii daa mën a fen nag moom day wax dëgg ba ci yàgg di fen waaye du ma ko sax calculer du ma ko c'est des détails non Aïssatou Diop Fall yow sa problème lii la quoi yow dañ naan la yaa dangaa mën a ataaya nga ne bu ma neexee ay yellaay fuurale yow sëb chauffeur nan la mën a ëppee salaire Oustaz Modou Fall nga xamante ni man dama koy topp attaqué woon naa ko fi ay temps moom Oustaz Modou Fall ni ko yow yaa ngi fukki salaire ak juróom-benn yu bokkut ak Sen TV xaw ma yu bokkut ak TFM Oustaz Modou Fall Sénégal woon ngeen këpp man d'accorduma xanaa peut-être ministre yi mais ku ko ëpp salaire Oustaz Modou Fall day fayeeku fii daa bëgg lu yomb de Oustaz Modou Fall kenn xamul fu muy liggéey pour ngeen xam ko pour juste rek ay leeral la rek pour xamal leen Oustaz Modou Fall kenn xamul fu muy liggéey Oustaz Modou Fall dina fayeeku si TFM ah Oustaz Modou Fall dina fayeeku TFM conférence bi Oustaz Modou Fall di def gën gaa ndaw bu dee déplacement dem Europe lu mu xat bu ñibbis na indaale 4 millions mbaa 5 non yàlla rek a tax ñuy wax bokkut ak buy waxtaan xam nga sénégalais daa bëgg daanu histoire am ak daanu lu yàgg la da ngay wax ba ci yàgg tudd yeneen wala tudd sëñ Babacar wala tudd Maam Bamba rek ñu daanu di la xëppi million bokkut ak loolu non Aïssatou Diop Fall nag yow lii rek mooy sa problème nag naroon damaa ànd ak yow wax dëgg yàlla mais sa chauffeur moo ëpp Oustaz Modou Fall salaire ma ne kon métti chauffeur président de la république Aïssatou Diop Fall lii rek mooy sa problème nag dangaa mën a attaaye nga ni non man bu sama yaram tàngee dëgg ay yellaay fuuralee sama chauffeur bi moo ëpp salaire. sa chauffeur moo ëpp Oustaz Modou Fall salaire te yow sa bopp instant bii nii problème de connexion boo publier say vidéo nga am ala coono te kan aka ñoo noq yab chauffeur si lan yab ku ci yor sa looy sànni chauffeur yi nga koy sànni sa chauffeur moo ëpp salaire Oustaz Modou Fall loolu bi nga ko waxee ba pare bi nga paree da ngaa meroon quoi mais bi nga toogee seetaanaat vidéo bi sa chauffeur bi xam naa bu la ñimee xam naa bis bu ngeen xuloo moom bis boo jot ak sa chauffeur bi moom dina la sinabal dina génne Aïssatou Diop Fall yaa mën a fen non Sénégal waaye Sénégal nag ba beneen affaire la non la science est levée Oustaz Modou Fall vraiment fi nga wokk foofu la delloo fa sab loxo. dama ko bippe rek ba léegi woowaguma ko. yàlla boo am crédit yaa Oustaz yàlla boo am crédit yow yor na nga banque kii boo koy woo muy faatu yal na sa téléphone yëpp fay boo naree jël sa téléphone di woo Aïssatou Diop Fall yal na courant coupé batterie yi wàcc yaa Oustaz Modou Fall yow boo naree woo kii nii ci jataay nga woo ko ci jataay comme da nga koo bippe nii mu mel ni ku fur toq ginnaaw kii boo ko woo ci jataay day dee suñuy loxo boobaa crime lay doon man monsieur le juge pet laa lay doon wala correctionnel wala mu fëgg la ay cours ci faire pede. foo leen fekk ŋuññu dañuy dem ba nuroog dàngin. Oustaz Modou Fall doy na non c'est bon. njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00